alors ñaar ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay site internet yi di fay mes amis Love mes amis de Snap. alors tey nga ñëw tey rek nga xam ne nii moom mooy sa xarit sa doomu ndey. waaw tey sunu xarit sunu doom la ñu naan ko délégué di kenn ci Wally Ballago Seck moo doon fas soxna nag di takkee fële ca États-Unis naan ko United States of America ñu koy ñaanal sëy bu barkeel yàlla barkeel sëy bi yàlla boole seen i jikko boole seen wërsëg may leen jaboot ko barkeel ñu mag lay mag lu ci barkeel si naam sallallahu alayhi wasallam. alors boo xamoon ay témoignages ngay def si moom ak conseil bi nga xam ne moom nga koy jox peut-être célibataire mais c'est pas grave. waaw man nag célibataire laa nag waaye célibataire nag boo xam lu baax la nag célibataire bëgg lu baax nag boobu léegi maa ngi casting mais casting bi léegi mu jeex nag incha allah ndax xewu tàngoor dafa métti ma bàyyi ba seddaay bi rek takk jabar benn yoon incha allah. alors conseil bi nga jox ban conseil xam nga nag célibataire mën a conseiller marié te man damay bañ a waane lu ma maîtrise lu ma ci bëgg a wax mais daal yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla barkeel sëy bi yàlla sëy bi doon sëy yéen jàmm ci aras li ma njëkk a constaté ci xew yi nag damaa ñëw dégg son Sidi Diop ci baas bi nag man ay waaye alhamdulilahi rabbi alamin délégué maa takk jabar son Sidi Diop ne ci baas ba yàlla na jàmm yàgg. mais nga wax loolu da nga gis lu ci grave wala. non maanaam noo xam ni musique c'est la musique qui gagne c'est le Sénégal qui gagne c'est l'Afrique qui gagne tey Sidi Diop bu xewlee lu toll ni Zénith de Paris war ko def fële ca Paris la Villette le 29 juin ñun ñëpp dañ ko war a xar suñu tànk tubéy xam ne bu amee ndam ñoo am ndam bu amee defet ñoo am defet ñu koy dégg na sunu grand ñu naan ko Matar Diop suba teel liggéey ci liggéey bu doy waat ndax artistes yu bëri Sénégal yi fi dem Zénith ci loxoom lañ jaar yàlla na ko yàlla defal jàmm ba Zénith le 29 bi réussir ak jàmm man dinaa ci communiquer dinaa dem ci répétition Sidi Diop bi publié ko incha allah rabbi. fu mu toll nii da mel ni fi mu toll nii lépp neex na maanaam seen jiw gannaaw ba ngeen xasante. non xuloo amu fi xas amu fi supporter rek ñooy ruubee ak waa tribune de Koungheul waaye rek moo la rek man xaw ma man sama bopp laa xam man xaw ma keneen bu ngeen laaj keneen ngeen laaj keneen question man mii laaj question mosuma xuloo booykat mosuma xuloo artiste man taxawaay Hizbut Tarqiyyah laa taxawee rek képp ku jiw ak Wally Seck ci kàttan suñu borom c'est que moom jàmm bu jiwoo ci kàttan naa la liggéeyal daw ma fenn nag fu ñu ma woowul fii ma ñëw nii si délégué daf maa invité moo tax ma ñëw bari xaftaan taxu ma dem gënde bu ñu ma yëgalul fu ñu ma woowul du ma fa dem foo gis ma taal sama sanam si fa taal dañ maa fay contrat fay ma xaalis bari ma ñëw mais ñaar lan moo tax tout le temps ñaar wax boobu lay wax fu ñu ma woowul du ma fa dem loolu suma concept la loolu suma philosophe la question yëg boobu affaire bi gëm-gëm la rek ndax bu ma ñàkkoon fête ay anniversaire ngay dem ay happy birthday doon ak président ama président c'est le chemin côté présidentiel yéen ñi yëpp amul kenn ku ci bokk côté ay journalistes yi ngeen génne ceci amay diplôme man yor ma diplôme du ceci laa jaar du diplôme du dara ñetti phrase laa wari at na muy AKA from Formalisé musique am fu la moo tax ma dem Nations Unies jàkkaarloo 250 présidents ci àdduna ñu taxaw cameraman bu dem Nations Unies da nga yëg avion président man sama téléphone bi ci laa demee Nations Unies ci laa demee CEDEAO ci laa demee fekkoon dama ko war a valoriser gëmal ko fulaal ko nit booy saw sax nga war a saw balal bi tooy ñu xam ne yow mi sawantu woo man foofu laa ne. mais saa yi dematoo ànd président. sa waay man tawaay RTS laa taxawee. 4 mois ci ginnaaw. Sonko ak Diomaye mosuñu génn RTS génn bu leer wala génn 30 secondes léegi ñoom ak RTS ñoo bokk ndey ak baay man état lay na man république laay topp ma opposant damay liggéey li ma nekk dama focus man je suis pas un politicien yor ma carte APR yor ma carte Pastef yor ma carte beneen parti mais képp kuy président sunu wërsëg boole ñu dinaa liggéey te yàlla rek tax te xaar ma ci benn arrière wala benn retour man damay liggéey te yàlla tax rek comme ni ma mel ak Wally Ballago Seck naa ma mel ak gars yi damay liggéey te yàlla tax ak gëm li may liggéey ak fonk liggéey bi man foofu laa ne. témoignage ci Sidi lan moo ko waral tamit. parce que buñ la laajaan ci moom da nga naan doo wax ci moom. déet mosuma ñàkk wax ci Sidi Diop sama xarit la Sidi Diop lan may wecc sam lan may jox sama wecc yu ma ko. en face ñaar li jaaxal Sidi lan ma lebal sama jox ma ko ndax fu ma fekk moom may way moom may sigil moom may sagal moom may yëkkati suma xarit la suma rakk la lépp jaar na ci sunu grand ñu naan ko Matar Diop suba teel yàqul dara ci ànd gi boo gisee artiste ma suba teel yëpp fan la fekk dama leen di couvrir ndax dama am contrat ak Sonatel léeg-léeg buy joué ay artistes suba teel ñooy def kii bi prestation bi fan la fekk damay filmé affaire bi envoyé ko Matar Diop suba teel man aw ma xaar ma yàlla kenn nee naa la man néew ma ci compétition man ci mission laa ne compétir ma ku yàlla bind mais daan nga classe gannaaw ba nga demee fële sa bés bi nga xamee ne Sidiki Diabaté defoon na ko. non loolu ay raams la du classe. waaw bàyyi ma ñëw Sidi Diop dana ba jël nga taxaw ne Sidi Diop non pare ak invité loolu affaire dañ nekkal showbiz rek loolu maanaam xooj la ci ceeb bi rek man woo ma xaar ma yàlla ku yàlla bind. non du ay showbiz man néew ma ci showbiz yéen a jàpp ay minimisé ndax yéen a jàpp minimisé yéen a nekk foofu man néew ma foofu yéen ay gars yi rek buñ ci naan gars yi yéen ay gars yi rek la presse sénégalaise yéen ay gars yi. d'accord mais polémique bi am ci Sidi Wally mi mu seet. parce que amul polémique ndax ñoom ñaar mos ñëw xuloo mos ñëw waxante lu ñagas waa tribune découverte ñooy kaas rek ak supporters yi. mais Sidi Diop non defante amul showbiz moo demee noonu rek showbiz maanaam Sidi Diop mosul wax lu ñagas Wally Seck Wally Seck mosul wax lu ñagas Sidi Diop mosul gën si ñoom ñaar seen làmmiñ. waaw Wally moom mos la wax lu ñagas xam loolu yaa ko dégg man dégguma loolu. alors
loolu yëpp du problème man maay seen booru Pape Diop man maay seen booru Sidi Diop maay seen booru Viviane. nu du jënd glace man foofu laa ne man yàlla man ne ma ci compétition ci mission laa ne damay missionné rek yàlla ak ma teelal yàlla ma sural fu ma bëgg de maa ngi koy dem di couvrir di mos dara mais loo bëgg léegi nga ci boole ay xuloo yeneen ak yeneen yàlla da lay jéppi sax man sama wërsëg bu dee da ngeen jaakaar ni le 2 avril la wërsëg bi jege nga xam ne kon man gàtt naa wërsëg tey laa gën a maye tey laa gën a mën a baatee tey laa gën a mën a yi ci jakarta yi ni ma yéegee jakarta noonu laa yéegee avion di ko yéegee ci sa place yi di ko yéegee ci bus di ko yéegee ci tata yi man foofu laa ne alors ñaan ñu wax leen li nga xam ne fu mu toll nii nekk na actualité si wàllu lamb ñu gis Aziz Ndiaye sorte bi nga xam ne def na ko ne roi des arènes da ko fiy jëlee dem indi li nga xam ne mooy waaw léegi wax sa xalaat daa jeex ci réew mi wala dafa jeexul ci réew mi mais lu mu wax day mel ni mais xalaatam la maanaam dafa il a plein droit wax xalaatam Aziz suma xarit la suma kilifa la suma waay la li mu wax xalaatam la rek man lamb li ma xam mooy moo doon sama mbër moo sama te yàlla def na ko roi des arènes mais li mu wax loolu du xalaat tamit parce que le fait que mu ne dañ koy def da ngeen di dem ba ci Aziz Ndiaye biroom Zador ngeen laaj ko posé ko question mu tontu leen mais man li ma roi des arènes Modou xarañ loola doomu yaa njóoba ci série Mariama borom unité 22 sama mbër mi c'est bon merci beaucoup jaa ngeen jëf yàlla defal la jàmm mais li Aziz Ndiaye wax dañu jàpp soxna si day mariage ma fii nii Aziz Ndiaye indi ma fi yàlla defal la jàmm sa leti ràpp na nag na ko fini li nga xamante ne moom mooy takk bi moo leen soxla quand même ba nga bàyyi si kër ñëw waaw mais Modou Amar mooy Waly mooy Modou Amar waaw Modou Amar moom suñu frère la comme ni ma la ko waxee rek ba xewle ñun ñëpp war a ñëw waaw lii lañ war a def diggante Bogo ak Waly Seck waaw loolu moom yàlla quoi waaw yàlla sama diggante maag Waly moom suñu borom la quoi waaw papa ak doom mag ak rak ay seex lépp yàlla moo ñu boole rek sa bëgg ci Waly kenn dootu ko naan mais tout le temps dañuy gis booy wax ci Waly Seck sa rongañ di taa lan la waaw mais parce que mooy li ma waxoon rek keroog nit boo jàkkaarloog moom ni ko yaa ñu gën a suñu bopp parce que ni mu leen téye tax Waly moom mënu wax sax ci moom waaw man sama lépp Waly la waaw vraiment mënu wax sax ci moom waaw dañ koy ñaanal rek vraiment man ñaan laa seq moom quoi parce que am na loo xamante ni lu ñu mën a wax lu yàlla suñu borom dogal la waaw sama diggante moo Waly xaw ma sax lan la papa ak doom la dama loolu dafa jege waaw loolu la rek waaw. mais Ousmane barki démb dañoo tiim micro Omaro def témoignage si yow mais Waly daf la jëlee fenn boo xam ne fi doy waar nga defoon accident bu métti daanu 3e étage nga am ay dam-dam yu métti Waly jaar otom mu la wër hôpital yi ba dajeeg yow faj la ba nga toll ni nga toll mais avant loolu am na lu jiitu loolu mooy li ma lay wax loolu moo mujj sama diggante mag Waly du damaa defoon choc vraiment man mën naa ni la bi ma juddoo ba léegi li ma am ci bànneex sama adduna daanaka Waly Seck moo ma ko defal waaw damaa defoon choc mais alhamdulilah Waly taxaw ci ni mu ci war a taxawee waaw vraiment. nit ñi li ñuy wax Waly dafa mën nitam. waaw mais loolu xoolee ko ci man